bul musa woon njiit bu la féetee kaw ni yaa ko gën foo toll del def ki la féetee kaw mu nekk en l'aise bëgg-bëgg bi ngay am si di ko bégloo wala nga koy kontaanloo bul ci ëppal ndax boo defee loolu résultat bi nga bëgg doo ko am safaan ba ngay am da ngay def si moom njàqare ak insécurité defal sa supérieur mu mel ne intelligence am ak xam-xamam ak ay man-manam raw na li nit ñiy gis soo ko defee di nga am pouvoir bu kawe misaal ci loolu kii benn buur la bu tudd Louis XIV dafa amoon ministre finance bu tudd Nicolas Fouquet première 5 ans yi mu nekk roi Nicolas dafa bëggoon noos feet ak ay daje ak xeetu dund bu stable ku yow la woon koo xam ni buur mënu ko woon ñàkk am ci côté premier ministre buur bi génn àdduna Nicolas doon yaakaar ni buur bi dañu ko jëlee ci ministre finance mu remplacer premier ministre bi génn àdduna mais buur bi deful loolu dafa décider annuler poste premier ministre bi Nicolas jàpp ni ginnaaw buur bi deful li mu doon yaakaar mën naa am kon ni ko buur bi bëggee woon dafa wàññeeku mu décider wanewaat boppam ngir gañe xolu buur bi organiser benn fête bu rëy ngir gañe xolu buur bi invité nit ñi gën a am personnalité si jamono boobu fête bi amoon na ay façon lekk ak ay naan yoo xalaat ak ay lekk yoo xamante ni si biir fête bi lañ ko créé ay lekk yu raar ginnaaw ba reer yi noppee Nicolas ak invité yi ànd ak doomu buur bi di doxantu ci jardin yi nekk ci palais buur bi ba fête bi demee ba guddi gi jeex ñëpp d'accord ni li Nicolas def ci fête gu neex musuñ koo gis ci àdduna te su bëgg buur bi digal armée bi ñu jàpp Nicolas 3 mois après ñu tuumaal ko sàcc xaalisu trésor atte ko tëj ko ci prison ci néeg bu wéet boo xam ni moom kenn moo fa nekkoon mu def fa 20 ans ba fa la mujjee génn àdduna buur bi Louis XIV daa nekkoon ku arrogant nga xam ne day bëgg attention nit ñi di aju ci moom fu mu toll mënul woon a muñ benn ministre am di gën a fes ci kanamam Nicolas dafa yaakaaroon ni organiser fête bu mel noonu dina tax buur bi gën koo bëgg mu dem bay wane popularité am ak ay talent am di bëgg a woon buur bi tamit ne bu ko defee premier ministre bu excellent lay doon wante Nicolas ak buur bi dañoo wute xalaat ñoom ñaar dañu wute gis-gis ndax buur bi moom dafa gis ni ñi teewoon sa fête ba Nicolas lañ gën a bëgg ko moom loolu moo dugal benn insécurité ci xolam mu décidé éliminer Nicolas li dal buur bi nag njiit yëpp lay dal moo tax loi bi ne foo toll del def ki la féetee kaw mu nekk en l'aise bul jéem a wane say talent ci kanamam ndax loolu menace lay doon ci moom te loolu mën na laa andil résultat bu wuteeg bi nga bëgg